wala asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko. bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu suñu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba biik fii 94 Walf Sénégal voilà kayfa xaal bi xeer misiyan alhamdulillah voilà ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn di leen jaajëfal bu baax voilà di nuyu sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi dëkk yi fasantikoo yi fu ci mel ni Maroc voilà Espagne Italie États-Unis Amérique Suède Hollande voilà sama mbokk sénégalais yi nekk Espagne tamit bàyyiwuma leen benn yoon voilà di leen wax ne rek seen bi moom seen seen la di leen abonné di leen partager voilà di leen sem di leen commentaire voilà Sénégal ak actualité bi fi mu toll saa su nekk rek mooy lu jëm ci wàllu Barthélémy Dias moom mu nga xam ne nii dañ koo rajee fële ci Assemblée nationale voilà ñu dàq ko foofu te nag loolu yoon moo ko def ndax ñi nga xam ne dañoo tënku ci yoon jàng droit ñoom xam nañ li tax ñu def loolu noonu ñi nga xam ne nag dañuy tëb di wadd di dal di wax voilà naan lii metti na nangam lii waruñu ko war a def voilà bu yoon tegoo ci kawam lu ci waay man voilà classe yi Abdou Mbow yi nag moom wax dëgg fa yàlla vraiment sénégalais yi dañuy wax ni moom vraiment assemblée nationale moom xamul lu ko fa dugal ndax sénégalais yi dañuy wax ni mais Abdou Mbow moom dafa mel ni dafa bëgg lu ñëw rek mu takk ci répp voilà te mbir mi demewul noonu xam nga seen façon politique yi ngeen di def nii ak seen façon voilà ménagase yi ngeen di def nii dafa dangeen ko war a bàyyi parce que la woon wanin na fii jubal lañu wax jubbanti voilà fi mu toll mënoo wax dara loo xam ne ni sénégalais yi dinañ ko bàyyi xel dinañ ko déglu yow Abdou Mbow voilà gars yi nag dañuy wax ni maanaam yow al toppe nga virus nga voilà nan nga defati ba dugg foofu noonu voilà amoo woon foofu place sénégalais yi nag ñoo koy wax sénégalais yi waaye loolu yëpp c'est parce que lan la mooy lu ñëw rek nga bëgg cee taqrib xam nga Assemblée nationale boo gisee sénégalais yi bëggoon ñu tas ko mooy ay nit ñoo xam ne nii la leen yóbbu foofu noonu xamuñu ko waaw la leen yóbbu ci Assemblée nationale ba xamuñu ko moo tax sénégalais yi nga xam ne nii ñoom lañ laajoon seen baat ban joxoon leen ko ñu dem foofu noonu xamuñu lal moo leen dëj foofu noonu ci Assemblée nationale ci la sénégalais yi nag ni ñii dañuy fontoo voilà nañ xaar rek ba seen mandat jeex bañ demaat ci élection yi ñu sanctionné leen ban xam ni ñun sénégalais yi defuñu léegi dañoo focus ci politique duñ leen bàyyee benn yoon ak politique bi ngeen ñuy nax rek saa su nekk te ci loolu ngeen yàgg di ne moo tax virus la ci yéen moo tax Abdou Mbow fi mu toll li muy wax sax xamatu ko moo tax day dugg ci yoo xam ne ak di wax loo xam dafay mel ne moom ay xale yu ndaw lay waxal te xamul ni façon politique bii muy def nii ñun sénégalais yi nga xam ne sax xamuñu politique weesu nañ ko ñun kenn mënatuñu cee nax ama Coura Macky bu fekkee moom ngay toppandoo Coura Macky moom kun mbaay yàlla la woon rek maanaam am nattu la woon rek koo xam daa waroon a jaar fële na la ci Assemblée nationale mënuñ ci dara yàlla ko dogaloon waaye xam nga Coura Macky bokku leen Coura Macky jigéen la voilà te la ko fa yóbbuwoon mooy teesante
tontonte gis nañ ko voilà amul nam fa nekkee ba nam fa jógee Kouramaki mun leen a génn benn wax boo xam ne ni wax na ko pour Sénégal développé war a xam-xam boo xam Sénégal dana ko jëriñoo voilà Abdou Mbow mii nag ci tànk yooyu la nekk ñun Abdou Mbow sa façon yi ngay def nii bëgguñu ko fi mu toll ni réew mi dañ ne xam-xam bu am niveau booy waxal ak ay nit waxal ci xam-xam booy maanaam fi mu toll ni dangaa ñëwati ci ensemble na sax pour tontante ka téesante loolu indi wuñu fa dañoo bëgg Sénégal développé doy na voilà depuis 1960 ba léegi ay nit yoo xam ne jéemuñu seen bopp dara lu dul yàq rek ñoom du ñu defar mukk yàq rek bëgg a ñëwati foofu noonu di tontante ka téesante ñooñu noonu duñ ko talul voilà Sénégal lañ bëgg a yóbbu ca kanam boole ko xam-xam bu wóor te leer ndax Assemblée nationale lépp lu fa jaar rek voilà dañoo bëgg lu leer lay doon loo xam ne ni Sénégal dana ci jariñu Sénégal dana ci bénéfice mais Sénégal du ci perte te day doon avancement Sénégal ak développement Sénégal kan boo ñuy indilee lii yow lu ñëw nga bëgg caa tax trip bëgg faa nekk nag di téesante bu ko defee nag journaliste yi ñëw foofu di la dégg loolu duñ ko nangu ñoom waaw sa façon politique yi weesu na amatul yow da ngaa bokk ci ancien système bi voilà da ngaa bokk ci nit ñi nga xam ne nii daanaka mën naa ni bu nu jëlee Sénégal bëgg koo wéer ci seeni kàddu yow du dem parce que du xam-xam bi du image bi du dara voilà man nan nga def ba dugg foofu sax moo jaaxal ñëpp waaye wax dëgg fa yàlla de am na sénégalais yoo xam moom yéene woon la ko moom boo bëggee dëgg-dëgg parce que taxawaay bii nga taxaw rek loolu rek fir na la ci ñun xam-xam lañ soxla maanaam Barthélemy niñ ko def metti na wala méttiwul yaa ngi koy kaasal wala kaasaloo ko loolu ala kulli alin yoon moom kii nu mënu koo bët voilà yoon moo dal ci kawam lu ci waay man am na ñeneen ñoo xam ne sax xam nañ fi mbir mi ni mu demee nekkuñ sax di sonn xam nañ ni lii nii rek la mën a demee yow na nga bëgg fee taxaw bëgg fee wax joo xam ni ak naan Sénégalais yi yónni wuñ la maanaam li la Sénégalais yi yónnee daal mooy yéen xam ngeen Sénégal fi mu toll tey te bëgg nañu Sénégal avancé dem bu leen gàllankoore dara te mënu leen ko sax ndax yéen amu leen maturité as toq ngeen foofu noonu moom kay yam rek fi mu toll ni moom yam yaru rek voilà ndax majorité bu ñu ko am ñu ko doon xam ngeen ko mooy waa kër Ousmane Sonko loolu xanaa neex kon jéem leen a góorgóorlu ngeen indil nu xam-xam Assemblée nationale bi bu leen fa dem ngir téesante ngir di wax ay wax yoo xam loolu doyal nañ ci sëkk moo taxoon ñu tasoon Assemblée nationale bële voilà te ñii ma gis nii Abdou Mbow nar nga am problème ndax ñoom yow li nga nekk nii ñoom nekkuñu ci te ñun ñoo am maturité nag dañoo bëgg a defar Sénégal développé avancé dem ca kanam ñu weesu fii ñu ne voilà Assemblée nationale bëgguñu fa xeex bëgguñu fa xuloo bëgguñu fa xëccoo xiiroo ŋaayoo yooyu noonu voilà nit ñi nag ñu ngi leen di topp bàyyeetuñ leen politique bi léegi nit ñi ci politique bi la ñuy añee di ci reere di ci ndékkee politique bi la ñuy waxtaane ci garam place yi politique bi la ñuy waxtaane ci marché yi politique bi la ñuy waxtaane ci oto yi comme niñ doon def rek ay jamono nekk ci mbëri làmb yeeg ci aju léegi ñoom weesu nañ foofu nekkatuñ foofu léegi ci politiciens yi lañ nekk réew mi nan lay doxee loolu Ousmane Sonko da cee bay waaram bayu ma sëkk yeena askan wi yeena jeunesse bi xëcc na leen ci politique fexe na ba jeunesse bi xam politique moo tax nag saa su nekk kenn ko ci nekk li ngay wax na nga ko xam bu baax a baax ndax ñi lay déglu xam nañ politique bu leer ba seeni analyse la ñuy def di topp bu baax mbir mi kan bàyyi leen ci xel bu baax a baax kon Abdou Mbow mi ngi noonu bu ko defee rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax voilà